jaam bi lan la war a mën a jëriñoo ci tur woowu tur yàlla woowu muy assalaam la ci jëkk mooy mu xam ni jàmm ci yàlla rek lay bàyyi ko sécurité ci yàlla képp lay bàyyi ko ku sàkku jàmm ak kóolute ci kudul yàlla it doo ko am loolu li ci jël bi jëkk jëriñoo mooy baat boobu muy assalaam te jublu ci assalaama te muy jàmm ci yàlla dong la mën a bàyyi ko foo ko sàkkoo fu dul ci yàlla doo ko am loolu kon mooy maanaam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma anta salaam wa minka salaam gis bi dafa jàpp ni jàmm ak sécurité ci jëmmi boppam ak ci këru boppam ak ci njabootu boppam ak ci société boppam ku ko bëgg faaw nga wéeru ci yàlla jafandu ci yàlla te tënku ci yoon wi yàlla rëdd ngir bëgg lu maanaam lu jaar ci foofu rek ñu mën a jële jàmm kon nit ki saa bu gënee tënku ci sharia te mooy yoonu yàlla lu mu ci gën a tënku rek di gën a am jàmm di ko gën a mën a maye ci kaw suuf jullit bi nag saa bu muccee ci wor mucc ci iñaan mucc ci ak mbañante mucc ci ak rëy mucc ci njëstal mucc ci ak naafeq ay cere nit mucc ci lépp lu ñuy tere boobaa lay dikkee suñu borom bi xalbin saliim ji alxuraan wax na ni kenn du mucc ku dul ki indil yàlla xol bu mucc ay ab jullit kon kenn du ko melal ci assalaam mbaa ñu di ko melal ci islaam ndare bu ay jullit yëpp dañoo mucc ci aw ayam ayu xolam te mooy bañante ak iñaanante waaye ayu làmmiñam ak cëram yi ci yëpp yi mooy wax leen di ñaaw mbaa mu di leen ko def jullit dëgg bala mu nekk jullit dañuy mucc ci aw ayam al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi jullit jamono bu ne dafa war a dox ci tasaare jàmm ci kaw suuf ci diggante ci mboolem nit ñi ak di fekk luy firi aw ay luy doon ay mu fexe ba di ko fegal nit ñi kem kàttanam di dox ngir tasaare diini islam ndax mooy diini jàmm te mu mën a indi jàmm ci kaw suuf ki mel noonu mooy kii tudd assalaam ci jaamu yàlla comme ñu ko imaam Xasaali wax